abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. yóbbalu fajar gi bismillah barke borom màggal gi. daa am bis si Ibra Fall ni doom baa du ngeen jaamu aw sant ñu ni ko Fall jaamu aw sant mooy lan mu ni di raamal nit ak di ko sukkal ngir Mbàkke la sant mbaa Fall wala nangam mu ni lool de mooy jaamu aw sant mu ni kin war a raamal ak di ko sukkal mooy ki nga xam ne dañ koo tarbiya jaarale ko fa ñuy jaarale koo xam ne bu fa jógee dañ koy sukkal ak di ko raamal nga xam ne daa tarbiya waajuram ba mu jël la newoon sa moom def ko sa moom mbaa mu tarbiya maamam mu jël la newoon sa moom def ko sa moom kooku lañ war a topp di ko raamal ak di ko sukkal mbokk yi minu maa ngi noonu yàlla may ak topp muy toppee yàlla nañ jëfee buñ jëfee yàlla na jariñ te ba di ko dugal léegi mu dugg suñu nopp di génn ñoo jàmm. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.